ne jaam bu mu doon mënu la sant lott na ci jox sa cant xaqam yaa ngi demee ni nga sante sa bopp demee ni nga tagge sa bopp kon jaam lott na ci ñu ci bëgg suñ xol kon cant gu ko fees dell bu dajale mboolem xaaji cant yi ñeent mu jëm ci suñu borom tabaraka wa taala di julli ci salaat ak salaam julli gu toll ne fekk ci suuf yi diiru ba yàlla bindee ba ba muy taxañ jëndam bi jëmee ko ci xayrul xalqi sallallahu taala alayhi wa sallam ci daje gi ñu daje fii su si yéene waxtaane lu gën ci ñun waxtaane li suñu borom tànnal ñu ko te muy sunu njëriñ fii di sunu njëriñ ëllëg di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu def daje bi muy ngën ji daje def bépp jéego bu nit jéggi fa mu jóge ba fii mu ak ba muy dellu muy ay daraja ci àjjana def ko muy njëriñ lu mat fóot suñuy xol delloosi ko duy ko ak leer jëriñ ñu li des ci suñu dund njëriñ lu dul dog jëriñ ñu njëriñ lu kawe suñu njort waxtaan wi du lu dul beesal ak fàttaliku ak fàttalee ndax xol ni ñu waxee ne day xomaat mu mel ne mbubb mooy sol foo jëm jëmee ko fa foo toog tool ko fa foo tëdd tëddee ko fa day tilim di aajowoo fóot xol itam noonu la demee dana tilim dana xomaat waxtu wu xomaatee am na lu koy xacc ba mu leer waxtu wu tilimee am na lu koy fóot ci mbir yooyu lañu bëgg a jëm di ko waxtaane xol jullit nag lu yomb a xëcc jëmee ci yàlla ndax roo jullit ba roo yi suñu borom dajalee leen te bindagul jëmm yi ne leen ndax duma seen borom roo yettantu woon ci seenu coobare ànd ak kayu bakkan ne ah kay yaay suñu borom dina bind wér googee leen seen sant la leen mayoon biñ ñëwee ci àdduna seeni tawat yàqu leen pays ba ñu dëkkoon bañ ko jógee ba ñëw fii roo dugg ci yaram mu mel ne ku ñu tëj kaso dugal na ci tabax boo xam ne amul bunt amul volontaire nga fàtte fa nga jóge woon roohu jullit fàtte ga méttiwul moo tax mu yomb a fàttali jullit dëgg bu tawatam wéree day yomb a delloo ci yàlla te boo ko ca delloo dootu wàññiku ndax lu mu mosati day wex ci moom day naqari ci moom lu dul yàlla du neex ci moom ruu bu tawat mooy ruu gi nga xam ne tànn na déglu leneen lu dul lu jëm ci yàlla ci jëm ci yàlla ruu koo xam ne déglu caaxaan déglu waxtaanu àdduna déglu musique déglu ay way yu jëmul ci yàlla jëmul ci yonante bi moo ko gënal déglu turu yàlla wala déglu waxtaanu yàlla wala alquran wala hadis wala taggu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ruu gi tawat ruu gi tawat nag dafa war a faju lan mooy saafaraam ci koy faj ci yooyu la ñu bëgg a jëm di ko waxtaane ndax li nga xamee ne mooy sunu njëriñ fii ak ëllëg mooy sabab sunu texe ñu war caa góorgóorlu te muy am yoon wu ñu war a jaar di egg ci li ñu bëgg yoon woowu lu ñu fas yéene waxtaane ndax ngëm ak topp maanaam cofeel ñooy sababu lépp ñooy sababu gépp texe gëm googu ak sopp googu day àggale ak xol ba ci jeex ci yàlla tàkk jeex ci lu koy jëmee ci yàlla tàkk bu ko defee dootu yëg leneen dootu gis leneen day bëgg leneen ndax ak cofeel taxañ yoon la da ngeen dégg ñu ne sëñ Tuuba radiallahu taala anhu bi suñu borom yëree xoli jaam ñëpp fekk xolam gën cee fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko tànn def ko muy xaadimu rasul loolu moo tax mu ne tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wa li qad tawa alxaajaati bi rawdi wal basti cofeel bu tar boobu mu topp yàlla ak yonent bi ba xameetul suukar ak xoram xameetul safara ak ndox mu tàng xameetul lu neex ak lu naqari moo waral buy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu taxañal ko yoon nga xam ne daañu baax ni dañu koy dox ci ay ñeent fukki at ak juróom fukki at suñu borom nee na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi aliim du ngeen am mukk la leen gënal
feek amuleen sabuleen ci la leen gënal def ko ci yoon yàlla muy ci seen doole muy ci seen bakkan muy ci seen alal muy ci seen jamono faw nit ki li ñuy wax tabaxiya muy sacrifice mu fab ci lam gën a bëgg def ko ci yàlla ngir am la ko gënal ëllëg bu ko deful nag du ko mën a am mukk ñu ne murid mooy lan tur wa gën a gàtt mooy koo xam ne moomul dara moomu ko murid mooy alfaqiru ilallahi moomul dara ndax ba mu jaaree boromam léppam jënde ko taxaj ëllëg la noppee moom dara gardekat la nekk nag buy garde la mu amee la ko yàlla dénk waaye waxtu l'islam soxlaa wala yoon wu mu nekk soxla mu dal di fab loola def ko ca soxla si yàlla ak yonent bi loola tax moomul dara dafa mel ne shahid mooy kan fi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare ci jihaar ngir yëkkati baatu suñu borom ba dee kooku dara jooju mu amee li ko ko may moo di adduna medd la képp ku ci laal xasaw ci moo tax boo dee ñu di la sang bu yemal xeyaame ñu di la xisaab boo demee ci bàmmeel ñu di la laaj ki nga xam ne génn ci adduna ba set wecc ba dara taxu ko ci dara xëy ci moom lenn muy ki nga xam ne jóg na ngir fas yéene dee ci yoon yàlla nga xam ne génn na xelam ci alalam génne xelam ci këram génne xelam ci ay doom génne xelam ci lépp lu moomoon ci adduna fas yéene dee ngir taxaj ëllëg ngir ngërëmal yàlla ak yërmandeem kooka dara taxatu ko ci adduna set boobu mu wecc génnaale ci adduna moo tax aajowul sang aajowul sàng aajowul dara yeneen ñoom doon xeexe ñoo koy seede ëllëg yamal xiyaam naka noonu la murid mel murid itam bi muy jébbalee boppam moomatul dara ni mu jébbalee ak ruuxam la jébbalee yaramam noonu la jébbalee alalam noonu la jébbalee doomam noonu la jébbalee lépp lu moom bu fekkee ne loolu def na ko te muy dëgg ci moom dara taxatu ko ci adduna bu fi jógee dara du xeeñ ci moom xam naa wax conférence yi ne doomu aadama wax boo xam ne toll na ci sukuraat la mu gënoon a bëgg tanu yàlla du lu koy jëmee ci yàlla mooy gaaf bi gën a màgg moom lay gën a ragal moom lay gën a sip moom lay gën a bañ waxtu waroo gi génn su sañoon ñu dal di koy dugal léegi fa gën a naqari te mu bañatee gis ñaawaayu melo woowu muy li doxal diggam ak yàlla dox diggam ak texe dox diggam ak xam boromam kon nag ki tudde bopp al murid bu àggee ci al muridu sadiq dafay set ci yooyu yëpp day meloo ki nga xam ne dara tax ko ci àdduna moo def lu ñuy wax taxliya gannaaw taxliya ci topp mooy bi nga raxasee sa ndab ba mu set wecc nga duy ko ak la la gënal nit ki ba murid bi bu mu raxasee xolam ba mu set wecc ci waxtu mu jébbalee boppam dafa dal di fas yéene wut nag ngërëmal kan ngërëmal yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ndax ñooñu kat bala ngay àgg ci yàlla da nga dem ba defe ne suñu borom bindul benn mbindeef yow dong yaa am ak yàlla te bala ngay àgg foofu da nga njëkk a jaar ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak gëm ko ba mel ne suñu borom bindul dara dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bala ngay àgg ci loolu su sëriñ bi nga xam ne mooy sa wasila da nga toll foo xam ne da nga defee ne dana mel ne sa xol mbindeef yëpp dee nañu ci ba dara amatul lu dul sa sëriñ bi nga xam ne mooy sa wasila ila rabbika boo àggee foofu nga xam ne dëgg matuk cofeel matuk wóolu matuk gëm matuk dogu daje na ci yow muy buum gi la yeew ci moom di buum gu dëgër gu dul dagg mukk fu mu àgg nga àgg fa ndax nit fu mu dem fa la yóbbu bagaasam kon buñ ne murid du moom dara du ko moom mooy xolam du aju ci dara loo xam ne waxtu wuy dee xolam bi siisu xam ngeen ne nee nañ nit bu fiy jógee ba noppi sax dana bëgg lépp wala mu bëgg nit ba suñ ko yóbbu day diis gën ba kenn du ko attan noonu la xol mel day siis bu fekkee ne am nga bëgg ci adduna boo defee ba loola dox sa diggal yàlla noonu yaa ngi diise ci siisu ngir bëgg nit ku muy tàggoon léegi noonu la safaraw teqalikoo di tàkk ci sa xol diggante li nga bëggoon ci adduna ak fa nga jëm te fàgguwoo ko woon mu di métti wut temps di loo xam ne kenn mun la koo misaal nga xam ne kon waxtu dee gi mën na gaalo ni xasiinu bët
ni ku ñu saxal wala ku poto siir la xadar la wala sama li muy gaaw ci bët nit ñi fekk mën naa yàgg ci borom toll ni téeméeri junni at naka noonu nit ki tawatam ak sukuraatam mën na yàgg ci nit ñi di ko xaar fekk mu gaaw ci mo nekk ci nu bët xippi waaye texe jëpp roo mu ngi aju ci bëgg yàlla ba mu gënal la adduna moo xam da nga bëgg suñu borom tabaraka wa taala ci bopp ngir xam ko wala da nga bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir xam ko ak ngir sopp ko wala da nga bëgg sëriñ bi nga xam ne moo dox sa diggante ak yàlla di bunt bi ngay jaar ba àgg ca xabra ba nga bëgge ko noonu lay faye noonu lay fare noonu lay setale wecc ayib yi ci xol noonu murid war a mel misaal moo doon saxaaba yi Sëriñ Tuubaa masul dañ ci jamono yi nga xam ne njaar benn yoon murid te gi tàmbali te suñu borom xiir noonu yàlla yu bari ñu di leen soxale di leen xiise di leen def li gën a metti di leen dàq di leen tëj di leen dóor di nangu seen alal di lakk seen i kër bu ñu mësaan ñëw tawat ko mu ne leen xanaa seen xel dafa dimul ci saxaaba yi ñooñu ñooy seen i baay ci lislaam daje woon nañu lu gën a metti lii ngeen daj te musula wàññi seen gëm ndax lu mas a tar tar daf leen di gën a yokk ak ngëm gën leen a dollee takku ak taxawaay kon noonu itam la murid bi war a mel dara waru koo xabal ba mu tiit waru la bëgg dara itam ba mu lokki bëtam ba mu fàtte yàlla ak yonente bi wala mu fàtte sëriñ bi dafa war a jiital loolu lu ñëw gannaaw lu mën a ñàkk na yamale bu ko amee ak bu ko ñàkkee li koy ñàkk li muy ñàkk mu metti ko mooy luy dox digganteem ak yàlla wala luy dox digganteem ak wasila bi loolu rek mooy li jara jooy ndax waxtu woo xam ne noonu kës fu nañ ko ba kumpaan dañ dana gis ne benn pepp zarra pepp bi gën a néew muy pepp bàkkat gën a tuuti bu doxee digganteem ak sëriñ bi dina ko indil yomal xiyaam naqar woo xam ne dana ko jooy ay at ndax dox na digganteem ak yàlla dox digganteem ak yonent bi noonu nga xam ne moom la sëriñ bi daan misaale misaalu murid muy sahaaba yi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaalam moom ci boppam ci diggante taxliya ak taxliya jaawartu bi mu way muy xaatimatul maqaas nga xam ne bi mu doxee yoon yi ba mu jeex ba nga xam ne ak gën a ci boromam ak waaye bi mu ne fu la weesu tagat boromam dikkal ko ba ay ndabam fees ba baawaat ba wër ko ba lu ko jege fees lépp lu taaxam la ko wër fees la way jaawartu bi furqaani rabbi al muin marat nafsi wa ma aslahtu lain loola njëlbéen bi mooy saxuk sell xol bu sell ba takk ndoor dara du ko lëndëmal takk ndoor dara du ko laal du ko jege dara du ko xeeñ lu jëmul ci yàlla muy sell gu sax gu amul gàggantal ba faw sell cofeel di la ko sexal ba mu set cofeel ñëw fees ndabal xolam ba bëgg fees gi mu fees ba bëgg ci la waaye nag jaawantu bil furqaani rabbi al muin moo ne foofu mboolem noon yi nga xam ne ñooy dox jaamkati yàlla yi jëm ci seen borom suñu borom tegal na ko ko te suñu borom dëkkaale nag moom dëkkaale dox tax na lu bon mënatu la jëm si ci moom loolu tax mu ne ñett ñi ànd nañ ñoom man ba àjjana mooy bakkan bànneex adduna bakkanam nee na bakkanam suñu borom tàggatal na ko ba mu nekkub taalibeem bànneexam bi jëm ci lu dul dëgg xawaanan taxaalil xaq wal xaqu diinu naa adduna itam li muy yóbbuloo ba àjjana rek la ciy far li adduna yi bari li ko suñu borom di jox ni mu waxee woon ne suñu adduna mas na maa jublu si ngir suñu borom di ma seet ba xam na may def ma wan ko gannaaw adduna wan ma gannaaw sori ma deseetuma ca dara taxul ma geesu ko gën a jublu ci sama borom rek adduna soog a dellu si nag suñu borom defal adduna mu di taalibeem bu ñu tàggat ba mu mokk waaye taxul mu jël ci lu dul la mu yóbbuloo rek ba àjjana mu di koo xam ne matal na xàq jaam ñëpp bu ñu mën a matal xàq suñu borom tabaraka wa taala ñu ne matal na ko bu ñu mën a matal xàq rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ne matal na ko waaye matal na xàq jaam ñëpp ñi ko toppal ñi ko toppul mu des nag taalibe yi seen diggante ak moom ci matal xàqam tax
jëmm joo xam ne diggante nooy guy dugg dama muy dellu si mboolem xoli taalibeem yëpp dana ko fi nenn ko lu ma juróom-ñaar ci yoon salamatal xaq nit yam dagam mën na faa àgg taalibe bi xam des te naa ko fële bër ci démb benn jëmm boo xam ne dafa mës a ñëw ne ma ande dama gént diw tudd wàll bu mag dafa kabar di julli mbooloo ma xajul fenn taxaw ci gannaaw waaye ñëpp dañoo gappro nee na sëriñ bi bu kabaree asamaan si ne xërëñ ba mel ne dafay dajj ko nee na waaye ñu ko topp ñëpp ci gannaaw te dañoo gappro man doo nga taxaw ci julli gi mu ne ko loolu day xamkat yi daañu ko firee ne bu la nit jiitee nga gappro moom mu taxaw dafa matal saxax te yow mataloo xam kon taalibe yi lu ñu takku war nañ koo gën a dolli lu ñu fonk war nañ koo gën a dolli lu ñu joxe seen bopp war nañ koo gën a dolli lu ñu góorgóorlu war nañ koo gën a dolli lu ñu sopp sëriñ bi ak lu ñu ko màggal war nañ ko gën a dolli ndax fere na ñoo matal xam-xam ndax te xet laaxira moo ëpp lépp jaam mënu koo fàggul boppam kon ku la ko fàggul mënuloo koo fay sa xel sax xalaatu ko waaye nag nga def li nga mën lépp moo tax sa jaan wàcc ñàkk gàttañ lu nag ci xaq ñàkk gàttañ lu murid bi ci xaq sëriñam mooy sababu àgg ci yàlla du ma ne mooy sababu texe dama ne mooy sababu àgg ci yàlla daana ko waxtaane bu ndemee ba ci kanam insha allah li ci jiitu moo di cofeel sopp ndax sopp mooy buum gi gën a dëgër ci buum gu mën a takk diggante murid ak sëriñam sëñ Tuubaa na tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin daan àgg ñooñu ci yàlla ñu sell ñooñu bépp jaam boo xam ne aju nga ci ñoom nga liggéeyal leen texe ñeel na la nga sopp leen texe ñeel na la nga jox leen hadiya texe ñeel na la ñett yooyu yëpp nag bi ci gën a ëpp solo mooy al mahabbatu as-sidqu fi mahabbati cheikh ni ko sëñ bi waxe dëggu ci sopp sëriñ bi ndax dañoo dem ba sëñ Tuubaa jamono ji mu ñëw dund gi mu fi dund di gën jaar texey jamono di gën jaar dundi jamono di gën jaar màggi jamono di gën jaar neexi jamono ci bépp xol boo xam ne yàlla yërëm na borom mu lépp ko mujjub jamono guy ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na texe ñeel na ku dund ci ñeenteelu téeméer bi ñëw gannaaw junni at wala def suñu jamono jooju la koy topp li ñëw gannaawam di tàmbalik axiru zaman di ñu waxoon ci axiru zaman yëpp buñ ko seetee te yëpp ñëw mu war a gën a dolli kon suñu njàqare war a gën a dolli suñu farlu war a gën a dolli suñu ragal war a dolli suñu góorgóorlu ndax mboolam tànk ñi nga xam ne daan baax ñu jaare woon nañ ko fi